Black Record. Hey, fuck you, fuck ces rappeurs yep. Rappeur Kër Massar bi man la, fuck you, ana kuy contesté. Fuck yéen ñëpp maa ko wax zassim ku suusu, fuck you. Kuy rap Kër Massar bul jëmbal Malika Jaxaay am jëla. Kaamala bison, Sokay Bayi Muy Naaw. Ku dugg si man yaay prison, sama gang doo gis kuy daw. Kaamala bison, Sokay Bayi Muy Naaw. Ku dugg si man yaay prison, sama gang doo gis kuy daw. Ku ne yaa fi mën da ngay duul, dama ñëw rek teg lu wonderful. Seen MC yëpp xewi ni jotaay cool. Non non maag yéen mënuñ bokk pool. Man la Sadio Mané biir Liverpool. On ma taa ñam taa di jotaay duul. Dama pare pour rap comme dab am ñu mën am ñu toole. Wol ma kii ni wol ma kële. Fëg seen pik am naa tactique teg ay tik jaale si sik. Jëbal leen tegal leen di leen TikTok. Boog maa ñiy toog dafa sa biir bopp. Boo doonee Ngaka di dégg te doo déglu mënoo cons samay son. Royal su wax danga koy déglu soo ko bëggee dégg dama luur ni King Kong. Rap bi amul porte donc bu dugg si jaru ngeen fëgg ba naan kong nee nañ ma bàyyi comédie tey rap naa la nokku si rap kaañoo la si comédie ni si ngoom. Lu ñuy def ñu ñëpp si ay at la boole def ko ci un mois moo tax ñu dëgg di si su rek ndax sama benn rek day mel ma ndigga fukk si ñoom. Gëmoo sa bopp bëgg ñu gëm la lu ma teg ñu ne royal dëmm la nekk si pouvoir bi taxul nga moom ñu ba loo mënti waxee ñu ne dëgg la. Askan ba la ñu noon kenn ñu ànd pendoo yaakaar si yàlla. Opposant la bi yeewi samay noon ñu tax ma gën a jàpp gën a gëm sam bopp. di rap ne ma shit borom mbokk yi ñëw di wàllu. xeeboon nañ ma si ba tey alhamdu mosuma woote wàllu. rappeur Kër Massar bu njëmbal Malika Jaxaay bu nanguwul ni may seen paatere dama koy may bison teg Sokay Bayi Muy Naaw. Fii ak lépp loo fi mëte am di ko sagane Sokay Bayi Muy Naaw. lii la suñu borom bi dénk danga ko war a tee bu baax. fii ak lépp loo fi mëte am di ko sagane Sokay Bayi Muy Naaw. Sokay Bayi Muy Naaw Sokay Bayi Muy Naaw. benn sees ku ne bus stop teg benn tegaat bus stop ñu dañoo di buuru kenn mën a stop ñettal baaraam si kaw maa ko wax maa def foog maa la mën foog fi ngeen bokk. rappeur Kër Massar bi man la maa ngi xaay lëfal ngeen di meew di ñëw di lu amul oma tànk ginnaaw dem la raw fépp si lépp ngeen di dëggee si su loo leen foog. taxaw rek ba dee xool fi ngeen toog du ma depuis temps wes naa petit gant grand contre petit ñu ngi si grand camp ñu la jox añ ak ren te yaa si 30 ans jàpp sa kaye di ko fooye di ko tarante jàpp quarantaine lu yor seen demee li météo si man te du métti si yéen de mësa yomb si man da ngay xaru kay dina la rendre hommage léegi sa ceebu dëj boo dugg si man rab gaa seen bu doon guy gisuma si ñoom ku ma nar a tiré toon reen bi bu jëndee bëggee dégaar ku yëg daanu ku ma jéem a topp gaañu et fi la màgg daan boo yaroo ñu bëgg boo réewee nigga saa ngi si biir teen bi ku wàcci ma suul ba suulaale sa maam waxu gëlëm xajul si pantere te maa ngi soulagé dama job ni mbaam takku yor te du ma leen santere jëm bu doon nit may tet dama mës a gis mu ko may ket rab gaa seen maa fi dàkk benn bu xóot bu sa papa baba sax man lay get Sokay Bayi Muy Naaw Sokay Bayi Muy Naaw Sokay Bayi Muy Naaw Sokay Bayi Muy Naaw. Non rabaguma damay comédie man ana rappeur Kër Massar yuy contesté fuck you nangul ñaan ma ndiga